ñom li leen gënal moy def ay ciopité ci walum dépenses yi mo waral li mu leen duggal rek Ousseynou Diop mi wa jamra nenañ président nako bal Ousseynou Diop xalé bi ñu fi tejjon ci jamono yi Sarlé Ibdou Dia ba légui mi ngi ci bir kasso Ousseynou Diop mom Facebook bobu mu fi bindon rek ci Sarlé Ibdou Dia alors ya gëna di torop le quotidien yene ka ñew ak ñin ci Amadou Ba mi ngi ni de néna bari go pétrole bi yok ak année sociale bi mo waral jafé jafé waye luy romb la ngelaw luy romb waaw légui xaaliss bi dal di dikat ciowal cheikh becho ak dossier bi la magistrat Souleymane Téliko liko jaxal mo yex bi mbir mi yex ah waaw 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 mom lolou lay laaj 24 heures yene ka ñew ak ñin ci copargue wa gouvernement bi wax nañu waye tam seydi gassama tontu nañ jitu rewmi xamal ko ne amnesty neewul organisation bu ñuy xoxatal ak délai titel deug libération monsieur le maire ñew ak ñin ci chef d'agence BSS bu matam bi non wax demb nekete mom dal famem la jël di len sé délai xaliss bank ba 198 virements Ousseynou kat la 95 virements comme fit sérum 95 sérum rek defal nako 95 virements copem defal nako 42 virements copinam nak mom 61 virements sey ñu japp ko mu touri muy touri rongo commencé joy ñessé dess nak anañu mo jaxal ñep source a ñew ak ñin monsieur le maire ci projet de loi bangok cybercriminalité nga xamné ñett ministre ñokoy défendre suba ci assemblée nationale Macky Sall ak opposant yi liñ doon wax ci bir net bi faté xëju fi faté xëju fi ñom ñi tay bëgg suppi internet boy tapé mu la kay gën oh ho amul luñ fi waxul ci net bi jamono ay Abdoulaye Wade boy tapé mu la exclusif yene ka ñew ak ñin ci sans Ousmane Sonko bu dé sëriñ bi mbacké mbacké bi néna kenn mënul fexé ba Ousmane Sonko du falu Souleymane Faye nak mom japp na né Ousmane Sonko day yak xalissam ni rek Souleymane Faye wax lool ah waaw li la wax Aladji Bekay Mbaye né nañ démissioné na 2S fu mu dem BMTV ñoñu mu ah BM est ce que néwul Bekay Mbaye TV man na nek ah BM lañ wax ci man na nek nak BM def sa yefi bop né mom ken téré ko waaw gis nga conférence de presse su Guédia Waye baangi nélé ñu ngi koy waajal littoral bi ak cimetière ak ñomine sen waaw yene dank fofu waaw évidence yene ka ñew ak ñin ci Modou Fall deug mo woor né na fichier électoral bi fiable na di ciow di kay moy no opposition bi surveiller sénat sénéra ak conseil constitutionnel leer na waaw les ko yene ka ñew ak ñin ci avocat wu nguur gi ba légui monsieur le maire ñi ngi top sen xaaliss di daw wala fayum le ñetti at ñetti at waaw deeng nga lolu maire Ablaye Timbo nak mi ngi attaqué baara ngay meru yembal tay neena lim def defu kilifa ndey sali job jeng mo doon ñew fofu ca yembal maire bi gennul gatanduko baara ngay madame le ministre neena li comité nak moy mom yegal nako ko sax deysane ay genn baara di kut waaw rew mi quotidien ñew ak ñin ci Karim Wade mi nga xamne dañ koy tital naan bu fi dikke dem kasok ki du fugitif dawul deysane Dakar Times ñew ak ñin ci Macky Sall ndek ay proposition la defaron Karim Wade kon ay waaw so d'accordé tok 2024 ba jappalé la Karim Bagn Macky dal di génné jaji sey né ko réew mi do fi tek sa tank les waxul ji dal bari na li tamit waaw li tamit moy les waxul ji dal bari na erreur bi yeb dal moy bam jëlé Europe lan génné réew mi rek parce que ah Karim kat normalement mars avril mai juin waron nako fekk mu nekk ci 6 ans mat mu mat ah mani mom ke 3 ans la tok fi ci kasso bi tok fa le 3 ans legi jexul mom kay bu yegone sax tok fi jexal ay mbiram ah ay nitam diko gis bi nga bëgge sété ko mu bañe signé protocole kasse waye grâce bo xamni yow gaday directeur info ñew ak ñin ci néna mouvement and falat maki wa mouvement bi lan la and ak marem falat maki ah ko and ak marem kay di nga falat maki wala 3000 signatures lañu jébal mi mi touré ak Cheikh Kanté kon bax na deug l'observateur ñew ak ñin ci marem fay nenañ sonu na paré dé bo xanté bu tar bo xamni sollicitation yé nak tanchanté ga adiadam mujju mer dañ ko tanjamal dafa mujju mer wa paré kon ñokay tanjamal kon wa sénégal nga joy bax comme wa paré ñolay tanjamal duma jaw sénégal nga joy mok tonton dem né mok tonton yalla baxna tous bi tous bi tay mon dal sama problème moy ki fay portable bi monsieur le maire fan la nek ak élève bi demone jogé da don jangé lycée Seydou Nourou Tall légui mu dem di inscrire
l'imam Lay depuis le 18 octobre xawma le 20 monsieur le maire ba bisu jonne yalla tay xalé bi delu suatu dom Ousmane Diop mi ak Assouye wa lolou tamit moy dañ inscrire waw da doon changer école Seydou Nourou Tall bi dem lycée l'imam Lay ba légui ñewul baxna te du chaque jour ñing ko wax nit ñi fan lañ né chaque jour ma la ko aladj mais nit ñi di rire te né xam nga ay tan xalé nga daan dégg mu rire ñi rire wa ay 4 ans 5 ans ñu naan ki wajurum da sagal légui ma ki dem mais légui ay 35 ans ngay dégg ñu andon rire ki am ñaari jabar doon waj tabaski monsieur le maire borom téléphone ba wa mais dossier bobu tank feñul dama ko dama faaw ñu ci wax nak loolu mais loolu tam moy la ah ba bax ñu dajé ci bëre ma jox la sa téléphone delu watuma bu fekké dafa am fuñu leen denc légui ñu ma tab dëkk dé ñu diré dafa bari man mon lima jaxal moy monsieur le maire nit yi fan lañuy né loloy laaj bi nak ah man dé chaque jour ma laaj ko ñu leen jëlé fuñu leen denc yalla baxna dina leer ci kanam ci 89.7 Zik FM lay doon te c'est la jamette ay darax ñi mi yandal inshallah man ci kanam ma di kaddu ki leen xibaari faram fatiko bamu jappanti